salaamaaleykum amis et fidèles internet dal leen na jàmm ñoo ngi fi dans la commune de Jaxaay mu am benn xew-xew bu mag bi nga xam ne moo fi am chaque année mu nekk 12e année bi nga xam ne moom mooy gàmmu Jaxaay ñu daal si ànd ak ki nga xam ne moom mooy Baye Amadou Camara ak ñi nga xam ne ñoom mbokk taalibe bi depuis une semaine nag gàmmu gi daal dinay commencé ba mu commencé ba gis na fi guddi Yonent bi gis na fi guddi Mame Cheikh Fall gis na fi tamit xadara yi nga xam ne def na ko fi mu nekk événement bi nga xam ne Jaxaay gi yëpp ñoo koy préparé saa su ne tey ji ngeen fii ni mu mel foo tourné ak ba gis ne am na li nga xam ne moom mooy dépistage am na li nga xam ne tamit moom mooy circoncision am na li nga xam ne tamit aussi moom mooy ay consultation gratuite lépp li nga xam ne moom mooy kilifa gi nga xam ne mooy def gàmmu Jaxaay muy Baye Amadou Camara moo ko jël en charge kon nag dañuy dem si li nga xam ne mooy wàllum xéewal gi ku ne li nga xam ne moom mooy sant da nga naan xam ne xéewal si la bokk mu nekk li nga xam ne moom mooy waañ bi suñu mbokk taalibe nekk di préparé li nga xam ne moom mooy berne yi ndékki yeeg añ yeeg reer yi kon dañuy topp ñu daal laaj ñi nga xam ne ñoo si waañ bi naka la ñuy préparé li nga xam ne moom mooy xéewal yi kon caméraman toppa ñu dem asalaamaaleykum sëñ bi présenté wu waaleykum salaam wa rahmatullah man la Mamadou Diop président xadara Saara Jaxaay ci cuisine bi nekk ci liggéey sëriñ bi tudd Mamadou sant Diop ànd ceeg samay mbokk yi nga xamante ni ñoo ànd di liggéeyandoo ci waañ bi kii dend sama wet muy suñu présidente ci waañ bi moom it di soxna Maymuna nekk koo xam ne moo ñu tàggat ci mbir mi boobu ba léegi daal ñu ci ànd ak moom ci gàttal daal man la Mamadou Diop président cuisine xadara Saara Jaxaay tey Mamadou Diop ñu fekk la fi nga xam ne tey moom la ñuy préparé berne yi nga daal def say barrière ñu bëggoon xam tey ñaata mën a nga teg si li nga xam ne moom mooy añ yi waaw añ yi teg nañ li nga xamante ne mooy 40 mbana ci li nga xamante ni moom la ñuy topp di liggéey ndax at bu nekk rek danañ yéegal niveau bi waaw ren ñu ngi teg ay añ li nga xam ne mooy 40 mbana te reer bi it noonu lañ ko fas yéene ëppalee ren bi reer bi ñoo ngi ko fas yéene def li nga xamante ne moom mooy lu toll ci 50 mbana li nga xam ne moom la ñu bëgg a satisfaire gan yi nga xam ne ñoom ñoo fiy ñëw ànd ak ñun ci li nga xam ne mooy liggéey bi waaw ñi nga xam ne dañoo fas yéene ñëw ci gàmm gi ànd ak ñun ci li nga xam ne mooy gàmm gi daal fas yéene leen berne ci li nga xamante ni moom la sëriñ bi woote waaw muy màggal yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñu bëgg a xam 40 mën yi ngeen teg day dem ci kër sëriñ bi wala dañ koy séddale fi nga xam ne moom mooy gox gi ngeen dëkk waaw lu jiitu loolu nag ndax gox bi ñu dëkk nii génn nañ ci ay waañ yi nga xam ne sëriñ bi moom moo ko def dégg nga lu toll ci 60 waañ yoo xamante ni sëriñ bi moom moo ko joxe ku ci nekk nag ak la muy àndal ànd ak ceeb ak diwlin lii ñuy teg fii ci ay añ gan yi nga xamante ñoom ñoo fas yéene ñëw ci gàmm gi la lii pour añu gan yi la ñi nga xam ne joo jógee barab yi fasanti ko jóge fu sori bàyyi seen yitte yi ñëw ngir ànd ak sëriñ bi ci guddi yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam añ yi daal ci gàttal mooy pour gan yi nga xam ne ñoom ñoo ko tax a jóg mooy gan yi nga xam ne ñoo fi ñëw ci alentour bi ak dëkkandoo yi nga xam ne jege nañ ci alentouru kër sëriñ bi tey ñu bëggoon xam lan ngay waa commune de Jaxaay ak li nga xam ne mooy département Kër Massar li nga xam ne moom mooy gàmmu Jaxaay mu nekk événement bi nga xam ne Kër Massar gi ak Jaxaay yëpp a koy waaj waaw alhamdulilah rabbil alamin ndax lii du gulet 12e édition yaakaar naa ni gàmmu Jaxaay nekkatul gàmm boo xam ne gàmm bu ndaw la lii yëg na niveau international parce que sëriñ bi Mawlana Barakati Baye Amadou Camara ci li nga xamante ni mu ngi koy tàggat ci ay ndaw di ko def ci social di ko def ci li nga xamante ni moom mooy lu nit ñi gisul di ko def ci alxuraan di ko def ci jaamu yàlla yu baax yi sëriñ bi niveau ëpp na département parce que léegi international la parce que gàmm gi dem na ba nga xamante ni yematul ci Jaxaay kese yematul ci Kër Massar wala Tëngéej kese ëpp na département bi ndax àdduna wërngal këpp ñu ngi fuglu gàmm gi ndax foo dem tey li nga fa dégg turu sëriñ bi ci li nga xam ne moom lay liggéey ci islam sëriñ bi nag leen rek a ko ñor mooy islam ak fexe nit ñi jëfee royuwaay yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak fexe nit ñi nekk ci njub tàggatu ci dëgg nekk ci doylu ay nit ñu doylu ndax ci loolu la ñu woo ci loolu la ñuy tàggat ci loolu la sëriñ bi nekk ak ñun ci loolu la ñu yar ndax ñun ñii boobu ba léegi ñu ngi ci keppaaru sëriñ bi kon doyuwaay sëriñ bi fi mu toll man yaakaar naa ni ëpp na li nga xamante ni moom la ñu war a wax tey ndax mënuñ ñoo wax lépp waaye egg na fi nga xamante ni suñu xaatir sax wala suñu xel eggu fa waaw dégg rek lañ ci am ci ak gis yi nga xamante ni ñoo ngi koy gis ak jëflante yi nga xam ne mu ngi koy jëflante ak nit ñu baax ñi ci yi nga xam ne ay niveau international la alhamdulilah. kàddu ngay tàggatoo waaw alhamdulilah rabbil alamin sant yàlla di sant équipe bi nga xamante ne maa ngi ànd ak ñoom ci cuisine bi nga xamante ne mooy xadara Saara Jaxaay di ci dend ak ki nga xamante ne moom mooy sama supérieur kii man moo ma tàggat ci waañ bi ba tey ma nekk fi président kon kii moo ma yar man ci waañ bi muy may mun a xool ñu ngi koy jaajëfal di nuyu ñi nga xamante ne ñoom ñoo ñu accompagner boobu ba léegi di nuyu présidente xale jigéen mooy ki nga xam ne mooy Khady Diédhiou ak mboolem ki nga xamante ne mu ngi ànd ak ñun ci liggéey bi kon loolu daal lañ amoon ci li nga xamante ne ñu ngi koy tàggatoo di wax ne nit ñi jërëjëf
jërë ngeen jëf ci nga xam ne ñu ngi ànd ak ñu ci loolu di ñaanal yàlla sëriñ bi yàlla na yàlla guddal fanam yàlla na yàlla yokk gàmm gi ba nga xamante ne mbooleem ku fi ñëw rek saf aajo dina faju xaqaqa di réew mi daari azim jërë ngeen jëf. salaamaaleykum yaay bi maa ngi leen nuyu ba la nga présenté wu. man la Maimouna Xoll. di jigéenu Bayam. président xaddara bi nekk jigéenu Bayam. nekk jigéenu Bayam fii si xaddara Saara Jaxaay ma ne ko si xaddara Saara Jaxaay mu nekk koo xamante ni yàlla da ko fee wàcce pour muy dimbali ndaw yi ndax dimbali ndaw yi weesul ndax moom ndaw la te ndaw bu mun a taxawal gàmm ba teg si ay ndaw ñu siy jariñu mu doon ay dëkki-dëkk ku nekk di si jariñu kon kooku ndimbalu yàlla la am muy Baye Amadou Camara moo nekk fii si Jaxaay man maa ngi tudd Maimouna Xoll. tey mu nekk li nga xam ne moom mooy gàmmu Jaxaay bu nekk gàmm goo xam ne Jaxaay gi yëpp a koy préparé tey la nga lañ mën a wax si bis bi. waaw bis bi moom daa ala daw mi ndax dara manqué wu fi boo gisee ni taal yi yànjee taal yi ni mu yànjee nga gis fi mbooloo mi nga war a xam ni kon fii amul lu fi manqué fii amul lu fi manqué ndaxte koo xamante ni ku mat ku yàlla teral mooy waa Jaxaay yàlla moo leen teral bi mu leen wàccalee Baye Amadou Camara mu defal leen fi bis bu mel nii bis bi musul am si tund bi rawatina ak Jaxaay moom mooy première personne bi ko fi def. tey gàmmu gi yemul rek si berne am na xale yi nga xam ne tey ñoo ngi leen di xarafal fële am na consultation gratuite am na li nga xam ne moom mooy don de sang loolu yëpp Baye Amadou Camara daal di koy def si commune tey lan nga ñu mën a wax si Baye Amadou Camara mu nekk jëmm jooju. Baye Amadou Camara su ma bëggee wax foofu day ëpp ndax du mën a jeex ndax borom mbaax la ki yàlla baaxal lu baax rek la mën a def ndax tey soo demee ki nga xamante ni daa waroon a fayal doomam mu dem jong am ñoo xamante ni tey da leen fee jël seen charge tey lépp loo xamante ni dañ leen fee génne si seen i feebar fii bu fekkee ne dañoo nar a tukki wala dañ leen a war a fajee même beneen réew Baye Amadou Camara mooy gàddu charge boobu kon tey lii mu defal Jaxaay defalu ko boppam waa Jaxaay la ko defal waa Jaxaay la ko defal ndax bu doon moom rek kon si biir këram lay yam waaye yàlla moo ko fi wàcce pour Jaxaay kon tey li mu def nii musu fee am tey la ngay tàggatoowee. waaw Baye Amadou man maa ngi tàggatoo di sant Baye Amadou Camara bu baax di ko sant di ko ñaanal yal na ko yàlla yokk ba mu yëg ko ndax lii coomo du ko def te lii mooy li nga xamante ni mooy gàmm boo xamante ni si 12 mi ngi dem ba nekk 12e année kon coomo mënul def loolu ndax foo xamante ni taxawal nañ fa 40 mbana lañ fa taxawal ak 50 mbana reer kon loolu coomo taxawalu ko kon kooku dañ koy bëgg di ko sant di ko gërëm di ko ñaanal yàlla yàlla na ko yàlla yokk ko bu baax a baax si jëmi Baye Ousmane Dieng ak Baye Niass mi mu yaakaar loolu lañ koy ñaanal jërëjëf. maaleykum soxna si Bambala nga présenté wu. asalaamaaleykum sëñ bi. man la Ndeye Khady Diédhiou. maay adjoint présidente cuisine bi. di présidente section féminine. ñoo représenté ñoo fi mooy waañu reer bi moom la ñu nekk defar nii. ñu fekk la fi nga xam ne moom mooy gàmmu Jaxaay waa Jaxaay yëpp di ko préparé nga nekk si waañ bi di préparé li nga xam ne moom mooy reer yi ñu bëggoon xam ñaata mën a la ngeen teg reer. bon reer yi fii ndawal reer bi yëpp fii lañ koy defaree. comme nu nga gis ne ak pomme de terre bépp yi dem si reer bi. ndawal bi fi mu nekk nii 20 mën la ñu teg. 20 mën pomme de terre bi 40 sacs de pomme de terre. sauce bi ñu def 20 sauce de 20 mën sauce la ñu teg. waaw ak 20 mën sauce. ok waaw 20 mën ngeen def. waaw ñu bëggoon xam reer bu paree fan la jëm dañ koy jox ñi nga xam ne moom mooy ñi ñëw si kii bi wala li nga xam ne ñoo nekk kër sëñ bi dañ koy yóbbu wala gan yi. reer bi pour gan yëpp képp nit ku ñëw si gàmmu gi rek. reer bi mooy sa reer. à part sëñ bu mag Baye Ousmane moom la ñuy defar reeram à part berneel ko. à part mais reer bi yëpp pour gan yi. mais reer bi yëpp pour gan yi. tey ñoo ngi bëgg a xam gàmmu gi tey
tey nga xamante ne moom mooy 12e édition lan nga ñu mën a wax si gàmmu gi nga xam ne mooy gàmmu Baye Amadou Camara. gàmmu bi comme ni ngeen ko gisee gàmmu yokkute la chaque année dañuy gis ne gàmmu bi day gën a yokk macha allah. lu ñuy wax rek gàmmu bi gàmmu yonent bi la te képp kuy defar yonent bi. tànk kanam dong nga jëm. Baye am mi ko gis xam ne jàmbaar la. comme lu may wax góor dëgg la. billaay ko gis xam ne góor dëgg la ku gis lii nii yëpp tànt bi yëpp. gis ku koy def. nga xam ne kii jàmbaar la. Baye Amadou Camara moom moo waral lii yëpp macha allah lii yëpp fi am. tey la nga mën a wax li nga xam ne mooy population bi nga xam ne moom dëkk dans la commune de Jaxaay mu nekk gàmm gi nga xam ne département bi ñëpp a koy préparé mu nekk gàmm goo xam ne bis la bisu mag bi Jaxaay tey la nga li nga xam ne mooy askanu Jaxaay. bon askanu Jaxaay lu may di wax rek mooy yàlla da leen defal loo xamante ne. doo gis sax kanam gi ndax sa xaar si. mooy yàlla da leen defal loo xamante ni ku sañoon am ko gox bu sañoon am ku mel ne Baye Amadou Camara Baye Amadou Camara jàmbaar boo xamante ne ñëpp a koy xëccoo kon damaa bëgg ñu gëstu ko jéem xam kan mooy Baye Am teranga yi donc da moo gën a ndaw si lu Baye Am di joxe Baye Am dafa woote di yar ay doomu aadama ay xale ñun Baye Am moo ñu defar xam ñu leneen lu dul Baye Amadou Camara moo ñu kii tal ñu xam ñu leneen ñun daayira bi la ñu xam dem daayira ñibbi si dem liggéey xam ñu leneen lu dul moom tax jëmmam bii suñu yoon nekku si leneen ndax Baye Amadou Camara dañ koy sant di ko gërëm wax waa Jaxaay nañ ko gestu ndax jéem a xam kan mooy Baye Am waaw. yan kàddu ngay tàggatoowee. bon di woo ñëpp population Jaxaay bi yëpp ñu ñëw si gàmmu bi. waaw bon. reer bi surtout ñeenti at a ngi nii maag ñoom ñoo koy defandoo reer bi maa leen di gërëm di leen sant affaire bi rafet na rafet nekk ni bi rafet na reer bi dafa métti gis ngeen lii yéen a ngi nii moo leen fi nekk tàngaay bi lépp ñuy supporté lépp 3 heures du matin ba tey ñu ngi fi ñuy supporté te teewul waaye Baye Am ko jar aussi Baye Am ko jar wax ngeen dëgg leneen lay wax mooy jërëjëf Baye Amadou Camara Baye Am point. salaamaaleykum soxna si présenté wul. maaleykum salaam wa rahmatulah maa ngi tudd Khady Faye nekk ci xadara bi waaw maa ngi rafetlu seen. nga présenté wu. maa ngi tudd Khady Faye nekk ci xadara bi ñoo nekk fii di gérer waañu reer bi waaw. waaw Khady Faye lan nga ñu mën a wax si gàmmu Jaxaay mu nekk événement bi nga xam ne waa Jaxaay yëpp a koy préparé ki nga xam ne moom mooy le guide religieux muy Baye Amadou Camara daal di jël 60 waañ daal di koy départage li nga xam ne mooy si commune bi tey lan nga ñu mën a wax si gàmmu gi. waa gàmmu gi moom nekk na gàmmu goo xamante ne nekkatul gàmmu goo xamante ne gàmmu national la mais gàmmu international lañ ko mën a tuddee ndax gàmmu gi dépassé na benn niveau boo xamante ne jéggi na dayoo daal waaw te tey jii mën nañoo ne. commune bi yëpp ñu ngi rafetlu bés bi te di ko xaar. tey ñu fekk la si waaj mi ngay préparé li nga xam ne moom mooy leer bi la nga ñu mën a wax si préparation yi nga xam ne mooy préparation reer yi. waaw préparation reer yi nag ñu ngi ci ndax ça fait des années ñoo fi nekk waaw. te reer yi ça fait 4 ans ren ñu ngi fi ci waañu reer bi ñoo koy gérer waaw. tey la nga ñu mën a wax si jëmm ji nga xam ne mooy Baye Amadou Camara. waaw Baye Amadou Camara moom lu ñu mën a wax ci moom rek am lu ñu desal ndax nekk na suñu sëriñ suñu wasiila koo xamante ne ñëpp moom la bëgg nañ mu nekk ci seen gox yi mais mënuñ koo am yàlla moo ñu ko jagleel nag ñu ko koy sante. yan kàddu ngay tàggatoowee. waa di wax ne ñu ngi invité ñëpp waa di sant ñëpp ci fi ñu nekk nii di rafetlu liggéey bi. rafetu liggéey bi daal xam ne waañu reer bi moom nekk na loo xamante ne tamit métti na te ay jàmbaar kese ñoo fi nekk waaw. merci jërëjëf. fii moo daax si waañ bi.